diggante Bakary ak soxna si di Yaay Daba xaajub ñaareel bi jàmmarloo bu metti fit waa ngi rekk ni ndënduk xare Bakary xaarul fajar gi dafa daw wutali dëkk ba buntu néeg bu nekk mu fëgg ko di yuuxu ci kaw musiba gi mu gis waaye kenn gëmu ko Yaay Daba loolu mënul nekk ci ñenn jigéen ñi jaaxle moonu daan dundal at yi yépp di kàddu yu góor ña ak di jax seen bopp nan la jigéen bu oyof baax lool te tabe mane nekk noo xóor waaye ci biir lëndëm gi as góor su màggat jóg taxaw Sëriñ Usmaan moo mag ci dëkk bi ne jàkk Bakary ak ay gëtam yu sonn ni ko kuy soog a dégg histoire bu mu xamoon ba ca yàgg mu àddu bu yàggoon benn soxna bu ni mel amoon na ñoo ngi ko daan woowee nankatu deret ndekete bab boobu jib mbooloo mi ni selaw moom soxna si nekkul woon nit ku nekk di ñurume ay kàddu ci suuf kanam yi soppeeku fii rekk guddi gu mujj mbir mi jaxasoo woon na ba góor yi dëkk bi bëggee dakkal mbir yi ñii gàddu ay niitukaay ak jaasi àndandoo di dox ci xaaju guddi gi boole ca ni pat ni ak ker ca kanamu néeg gu Yaay Daba gi lépp ne tekk ci gis-gis lu dul tàkk-tàkkub taal bi ak matt yi di boy ngay dégg ci lëndëm gi kenn ci ñoom puus bunt bi ngelaw lu tàng jër lakk kanam gi ci biir nag xetu yàpp bu ñu saaf di gillee fu ne xet gu neex gu kenn mënul dékku rawatina ci ku yor ab xiif waaye Bakary moom xamoon na lu mu dafa ngëpp kurfeñ yi kanam gi sens loolu ndax mer kenn ci ñoom randu si daldi ubbi kubéeruk mbana gi nekk ci kaw taal bi di bax lañu fekk ca biir yéena ci ñoom mer ak yuuxu jaaxle jommi ak waaru ay yax waaw ay yax yu ndaw ay baaraam yuy fii ci kaw jaxasoog lijum yi ay ŋaam yu ndaw jàppalook ay morso yàpp lii kay ay desu xale la meeru nooxoor bi wane na mooy kan ci koñu néeg bu lëndëm bi am na ku xaqataay reetaan bu raglu reetaanu ku nekkul nit Yaay Daba moo taxawoon bëti di tàkk kanam gi di soppiku ba noppi raglu dangeen a yeex ci ay kàddoom dundal ngeen ma ay at tey nag yéen ñépp ci sama waaw ngeen di wéy ci gaawaayam rekk mu am ci benn njaq bu mu dugal loxo bi génne fa puudar bu ñuul daldi koy ëf nit ñi saxaar su ñuul kukku fees dell ci néeg bi góor ñi di yuuxu kenn mënatul noyyi seen tors yi daanu ci suuf néeg bi sopp ko ay yuuxu ay wonk ak lëndëm gi di dawe fu nekk bi saxaar si jeexee Yaay Daba dafa ni mes waaye ci ngelaw li reetaanam bu raglu boobu moo ngi wéy di lëmbe néeg bi feeñal gu raglu noppi gu metti niki ay sëg ci biir néeg bi lu dul tàkk-tàkku mat góor ñi seen sidit yi taxaw seeni yoxo yi ci téye seen jaas yi di lox ñoom ñépp ne jàkk Yaay Daba ba ca yàgg kenn mënatul noyyi ngelaw li ngelaw lu sedd guy ne galaas di ëpp ci biir néeg bi di gën a boyal taal bi kër yi di gën a yaatu ci miir bi Yaay Daba xaqataay
reetaan gu raglu te tiis yaram wi di tàwweeku fu nekk mu lëmas fa jëme baaraam yi di gën a gudd gën a ñuul deru yaram bi di fet di xar ni suuf suy lakk gët yi ubbeeku rëy lool ak xar-xar bu xonq menn ku mer lool ku eenal waa dëkk bi ay at ci lu gaaw rekk mu soppaliku ci seen kanam bind bu raglu ñaaw yéemu bu kenn xamul li muy nuru ni sëmm ci seen kanam nooxoor bu yaram bi ñuul kukk ni këriñ ba ñuy guddal la ko lool te ñaw ni lañ set xiir gu am doole te raglu ubale guddi gi yaay daba tëb góor gu njëkk gi amul woon temps wu defaru weeyu loxoy yaay daba yi daf ko jam ci boli gi ba mu sar xottaate yaram bi daggate ko ay morso ak ay yuux yu metti góor googu daanu bët yi xulleeku dundam gi ci lu gaaw di fee ci géeju deret xeex bu metti te bari deret njàqare tasaaroo góor ñi di yuuxaloo di dóor di dellu gannaaw nooxoor gi di dóor moom itam ak doole ju jéggi dayoo di puus góor ñi bëgg leen sës ci miir bi ni ku yor ay doomu fowukaay Bakary fit wi di rëkk ak doole jël lamp bi wadd ci ay suufu tànkam for giliñu matt gi takk daldi koy tàllal ci kanamam lakk leen ko di ay kàddu yi Bakary waa dëkk bi booloo ak doole dell ginnaaw xëpp ko safara si takk yi jàppaloo ci kaw yaram wu raglu wi yaay daba moom nooxoor gi daldi yuuxu gu foor bu sax yëngal suuf si yàpp yaram wi di lakk yàpp yaram bi di lakk ne yàpp bu xam di gilli xet gu xasaw gu kenn mënul noyyi waaye ba mu demee ba tàkk-tàkk nar koo jeexal bopp bi ni fuleet jëm kaw tuñam yi lakk ba xëm daldi ŋaŋ mu daldi ne lekk ngeen ba noppi sama yàpp bis ni ki tey seen marok deret kenn dootu ko mën a màndal ci biir càllimeerug doom bu metti ak ay tàkk-tàkk yaay daba ni mes dëkk bi tàbbi ci kasara lépp ne selaw góor ñi xoolante ci seen biir jaaxle noyeetuñu daanaka gañe nañ rab wi waaye ci seen biir xol am na lu jóge ci ñoom bëgg-bëgg bu kenn xamul lu jaaxal ñépp ci biir lëndamaayu guddi gi ak musiba gu tar solu leen ak xiif gu kenn ci ñoom mënul leeral waaye xiif gu leen dul bàyyi mukk ba abadan musiba gu law abadan guddi gu metti googu ba léegi dëkk bi nekkatul woon ci na mu meloon bés yi doon ñëw yépp lëndëm dëgg moo doon wéy di wëndeelu ci kaw mag ña bu njëkkoon am dégg-dégg ak xam-xam ñoo tàmbalee ñaxtu di waxtu ay kàddu yu metti ca dofe boole ci di xool lu kenn mënul gis jigéen ña ëmboon di ñàkk seen doom yi ci seen biir ci lu amul benn leeral xale yi ñépp xamoon leen ci bari ay yëngu-yëngu ak sawar loolu jekki-jekki ne nemm mel ni ñu mënatul wax ba ca yàgg réer gi mel ni tullek màlle njëlbeenu dof ak suba tëgg bi nekk ci dëkk bi dañ koo fekk mu toog ci dugg néegam ak xool bu jaxle tuñam yi di lox mu ngi fi ba léegi di ko baamtu rekk ci ay kàddu yu yërëmtalu ci ay suufu tànkam doom jaa ngi tëdd deretam jépp wër ko góor ña
tiit loolu di ko jéem a laaj waaye tontuwul benn yoon xanaa di xool ci kanamam xool bu raglu ca tamit nekkul woon moom kese mooy dund lii ci dëkk bi guddi gu jot benn nit réer yenn saa dañu daan gis desitu nit lakk ba xam ci buntu néegi yenn saa ay màndarga ñu doon xeex ci bërëb ay deret yu tuuru ci suuf wow koŋ waaye daawoo dégg yuux mbaa ay yëngu mu mel ni ñi ñu jël ñépp dañu leen bett amuñu fu ñu mën a yuuxoo wallu xaqataay ci biir ngelaw li reetaan ju raglu benn ngoon fekkoon Bakary ak ñenn ci góor ñi doon wattu dëkk bi ngelaw li daldi la koy jógal ci lu gaaw ngelaw lu sedd guy romb dëkk bi di buubaale lépp lu mu romb xaqataay xaqataayu jigéen reetaan ju yàgg ju sew ji nuru ak ñaawalaate xaqataay ju ñépp xàmmee ci saasi yaay daba waaw yaay daba mësul dem ndeke dëggu gudd mooyu benn mag sëriñ Ousmane woo ñu jot a dund ci dëkk bi ci ron guy gu mag gi mu daldi dóor suuf si ak yatam daldi ni ci kàddam guy lox da ngeen lekk aw yàppam ak ñaxtu daldi fees ci mbooloo mi ak mbonam moo ngi ci yéen ñépp ni salaw ñee sa ngéem ña ca des dar seen biir di yëg ak xiif gu rëy dafa bàyyi ak musiba ci seen biir deret fi leeg kenn ci yéen moo ngi dund ba léegi day wéy di ñëw ci dëkk bi ci ngoon googu ci weer wu leer nañ ngelaw li di indi xaqataayuk noo xóor gi waa dëkk bi daldi nànd ñoom ñépp lañu yeew ci ak xiif ci ak ndof ci ak fàtte tëj gi ak woote ci ak jàppale bu fekkee histoire bi yëngal na sa deret xamal ni lii tàmbali bi képp la ci biir xamle histoire wolof nettali bu nekk moo ngi nëbb ak dëgg gu tiis te lëndëm ay xew-xew yu ngeen fàtte woon ay mbir yu ngeen suuloon ak ay ñaawteef yu ngeen sax ñemewul nettali waaye yow ndax sañ nga dem fa sori ndax mës ngaa dégg histoire bu raglu loolu ne bii ndax xam nga ne yeneen xew-xew yu gën a raglu te day waar fii ci Sénégal wax ma ko ci commentaire yi te itam na nga partager vidéo bi ak say xarit waaw laataa ngay lekk aw ñam laajal sa bopp lii ndax xam naa dëgg-dëgg li nekk ci biir assiette bi mbaa ndax xam nga dëgg-dëgg li nekk ci biir palaat bi ba beneen yoon ak ay xew-xew yu neex yu raglu yu tiis yu gànjaru su fekkee ñime nga ñëwaat ba beneen yoon